quisiera. Malantillani, muy bye bye. Baraja, mamoni. Baraja, mamoni. بالإجابة جديد لا تجد عدوى الإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم.
وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار اتباعًا مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالمين، قل بيننا وبين الكفر الظالمين. يا ربنا انت ترى ما قد جرى، اقسم بفهد من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضياع المحرج، وانقض علينا من حماك الامن سرادك من حل فيه من علي. اللهم احرسنا بعلمك التي لا تدار، وقفنا في كنفك الذي لا يضار، واجعلنا في جوارك الذي لا يضر ولا يضار. اللهم انا نضرا بك في نحور الاعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم انك اعلم باعدائنا وكفى بك وليا وقضاء المسلمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وضاعنا وعاصنا. اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين، واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، واكفنا ما اهمنا وما لم يهمنا من امور الدنيا والدين، وكف عنا ايدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين، برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية وصلة وسلامة متصلة منا بعد القبول إلى رب العالمين. وبعد السلام إلى أرواح أصحابه أجمعين، وإلى ربي شيخ حسنتنا إلى ربنا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم إلى روحي أمتنا وأمنا وأمتنا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين، وحشرنا في جملة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم هذا الدعاء منك الإجابة، هذا الجهد منا وعليك الجبلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سواء الناس يا حبيبي ولا ديناس يا رب.
salamu ñepp ci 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 baba la ñu ñu koy ziar dañ ko jox waat waat ak sey musaba ba yow dëg daana ko ñu mëna ci ben wax waye ki ko ci papa joxal na papa di dëggu dañ wax al world na fiira ko ak wala al world wala da wala do ardi waxa wala do wala sunna ki nak papa lon bo xam papa ay lepp lu muy def wa ni ni ana jaay ana jaay ana jaay man ñu rek taana ka mo ko ta mu ne ko xam ko xam na sewta na kep ku taana wala nga imam ba te ko nak taana kon yalla ko yalla te taana yan sala sala allah fi auni abdi ma dama abdi fi auni abdi kalka taxaw na carte bi taxaw na rek bi yeug ni nga amé moom lañ teg ci karam mboolom yi pour mu rek la lépp na sew na jàmmaa ndax moom nit jàmm baa ku ko xam nit jàmm wax xam ne lii ñu ko yàlla demal nag mosul am pour benn benn si ndaw ñu ngi mos a defar bii te asiwul si gis nga ci dàggaram boo leen ko kéere waaye kenn kenn kutal bu bët daw soo benn mos a jëlee gis biir dàgg bi lii lii mooy bi di ko ñaanal yàlla yàlla ko yàlla teeloon yërmane ak jéggal ala haram na fa jowo mi tuba yalla yalla samu len talibe yepp ñaan ya ko taxaw sama ñu lekk jaale ba te jet am na ko jaale tam ma sha Allah yalla yalla jox seen sant ya ci seen ya pa dara ngi def ci tamo ko do ma dara fi mo sa dibi wala ko bi di ma wala taal ñu lekk taal bu ñe ñep dal dañ ñu ne pa ñu ne jaale pour na masal rawati na ngeen do do ne tepp ne jono dal day fekk mo ne won tepp ne jono waye mo lu ne tepp ne jono pa ne tepp ne jono lepp fa ko na dañu sa tiya baay la bo xamne ku nekk bëgg nga am baay ñu mo waaw baay la bo xamne ku nekk bëgg nga am baay ñu mo on bëgg mo won na wax mo bëgg won rek ñu joxe ay sédé yu gatt sëriñ bi ñaanal ko jullee ko ñu dañ ca ko kuñ jëllu see nag mu ne ba ñu wax ba ëllëg xamaa ne rek moom fiñ ko teg nii moom Alhaji Daouda du fi gan ndax moo doon imam ratib bi kon nag teg nañ ko fu mu miin fu mu sonn ci jaamu yàlla d' accord fii wayjur la mënuñ cee wax lu bëri waaye dinañ wax ne moom ak Ali Harazim mii ñoom ñooy caatu kër ga Alsan Basin mi leen jur te Alhaji Malade nekkoon na taawam nekk xalifa ba jàngee jaamal ba sottal ñëw ci Cheikh Ibrahima mu yar ko mu xaddamal ko jiital ko ne ko da ngay ñibbi seedo loolu 1930 la ñibbi ngeen xam ne kon kii moo ci desoon di caatam awa Seydi seen bàyyi nag am caatam mooy Ali Harazim mii xaalim la borom xam-xam bu rëy la jàngi na li doom yi soxna yi doon jàng kayit yaat licence yi dal am na ko dikk rek yem ci loxo la sama jarbana d' accord wante moom moo des ca kër Alsan Basin moom Aliou Harazim bi koy seeto 1945 lu muy judd fekk na bàyyam dafa néew doole magee ba xamatul lu bëri Madado daanaka mooy seen bàyyi Madado ko tudd moo ko tuddee Ali Harazim benn mu xàddamoo moo la na Cheikh Tidiane Ahmed kon nag moo tax ne bugguma wax lu bëri ndax li li ma xamee su ma ko waxee bu ngeen fi jóge ak li ma war a wax moo tax damay gàttal rek li ñu yaree nag mooy ñun
Cheikh Ibrahim Niass bu téwé rek ñun wax duñ waxati ndax mo ci suñu lepp té ko ki ko fété wal mu man ndaw Al-Hajj Mohamed Lamine xam ko lool ñu bokk nek dara bokk nek bitim rew bañu bisi continuer rek di collaborer ba légui ko passé téw baye téw ci xam xam ba ci njumma ci jaamu yalla da yoy yeb na yu ma xam rek la ma shahidna ila bima alimna to lu ma tabbu guma wax lu bari legi afi gëna bari wax waye na do mën nañu xaar ba fu yaatu bo xal leen lu bari bari man ci alaji daw de mi wax na ne du gan fi ndax mom moy imam ratibi lu nekk def na ko fi jite na fi mbolo bu yep nak jite na fi imam yep nak jite na fi ay borom xam xam jite na fi ay borom daraja dimbali na ku baax ak ku bon ak ku sore ku jege lu mu am itam da koy joxe ngir yalla kon ci ak jaamu yalla ñi ni jaamu yalla ñi ni bu baax bu yiw yalla may na ko teewal it ay téméré ak juróom ñaari at tuuti wut loolu tam ci xéewal yi ko yàlla jox nañu ñaan yàlla taf ñu ci barkeel te yenn bu yàlla natt gannaawam yenn bu yàlla natt gannaawam jaay bi sa saa si la bugguma lenn yàggal ndax suuba te yenn ngi toog kon nag léegi bu yeboon dem jox sëriñ bi rek ñu ñaanal ko mu denc ko ba pare bu ñu ñëwee na mën nañu wax ba ëllëg jërëjëf Alhaji Moustapha Dieye comme xam naa ñu bëri xam nañ ko Baye Niass am na li mu àndoor ak Alhaji Mohamed Alhassan Madaba Diafara xam ne dañ ko tuddee léegi ànd bu doyal imam ànd boobu nag moom la junj léegi ni moom la ànd ak Baba Lamine loolu rek moo fi nekk kon yàlla na yàlla fayal ñu la nga yàgg fi ànd ak kon sëriñ bi ngi lay Malam tijani moy way